bismillahi ala millati rasul man hajil qadim allah na lil quluba wal abdana man qadali fi baladil buldana malakanil maliku wal mumalliku malam yanalhu malakut aw maliku. bisu àjjuma bi di bisu arafa ci la ko tedd ki bind bayit yi di harafa nu koy ubbeekoo ngir di ci barkeelu ndax suñuy wax ci moom la ñuy wakkiilu. collectif national pour la paix waaye collectif international pour la paix ndax ku tedd ki moom dafay pour ñépp àdduna bépp ak ñi ko dëkkee ñépp. li moo waral suñuy wax di tëddee nii ci jamono bu ñuy wax di ko nekkale nii bëgg a xamal waa réew mi nii jóg jot na te maase di wutandoo jàmm ndax jot na. jullit bi ak catholique bi ak sénégalais bi waliyu bi ak wëyu bi ak bandi bi ñun ñëpp ay nit lañu bokk Sénégal kon ñun ñëpp nan maase def ko ni gaal di joowandoo ak lu vague yi yëngu-yëngu bu ko ne defee la ko war rek ñëpp ay sagu te nuy settantal rek ni ko tedd ki di waxe ak ni muy signé ci jàmm te di ko waxe mina salaami adlubu salaama bil xaayidil munji wal istiqaama. li kay lu leer la ci képp ku amuk dégg waxi ni ku tedd ki nanu koy dégg. wasalaamu ala man ittabaal hudaa.